gis nga kii maa ngi ko sottee ca diiwaan boobu ma lay wax wallaay maa ngi laaj sax ndax maa ko defaroon maa ngi koy laaj ndax boobu itam ku sawaroon ci xuloo la wallaay ndeysaan إذا ما رضيت اليوم كنت كريما وإلا فكن وفق الطباع لئيما تسر بموت الأقربين من خريط بباخ بفاتو am ku ko tudd ree ngir yéene ko dee mu metti ma nag lool ndax dee phénomène la waaye blessure physique mi ngi ci moo tax wolof di wax ni diw gaañu na diw gaañu na du kaf dee blessure physique mi ngi ci metti na nit ñey tricher rek mais lu ko gën a metti amul parce que ki nga gën a fonk boo demee ba amatuloo ci pexe nga gas ba mu xóot suul ko kooku metti na nit ñay tricher rek mais metti na moo tax arab tudde ko halaak diw alku na waaw wolof ni diw gaañu na blessure physique bi dal di feeñ arab ni diw alku na la in halaka alxaaju almumajjadu maliku bu fekkee Maodo dafa alku wa saara dafinan ñu suul ko Maodo innahu gayru halik ndax xadaa taarikan man kaana fi lmajdi mithlahu wa ma mata maytun taarikun mithla maliki waaw ne budul ko nag biñ ko suulee bi ñu dellu see fekk nañu mu dundaat ba toog te mooy Sëriñ Babacar Si wante dee metti na ku dee ba noppi ñu suul ko xaritam dégg nga di ko jëw ma taxoon ma wax ko booba xuloo rekk la sawar léegi sawaratuma ko yi ma fi wax yëpp du xuloo